ngeen jëf mbokk yi ñi ñuy topp say xibaar way leen tey abonné tey partagé bu baax a baax commandant de la zone numéro 5 fële sa Ziguinchor ñoom nag défilé bi dus ka amal prise d'arme la ni amal moom nag amoon na invitation jëmale si ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna kii di Guy Marius Sagna nag nekk bu député fële sa assemblée nationale moom nag lànk na nee na du dem sa cérémonie boobee moom nag li tax demul sa cérémonie boobee maa ngi koy xamle ndax nee na nag kii nga xam ne moom moo di Macky Sall daal respecté wul li nga xamante ne si ne moom moo di démocratie teg si nag di arrestation yi nga xamante ne si ne daf koy amal saa su ne ba pare tamit di jàpp nit ñi di tëj te tegu ko benn yoon loolu nag xamal naka looloo tax demul si li nga xamante ne si moo di cérémonie boobee ab invitation ñu jébbaloon ko moom nag ma ngay xamal ne lii di législatif yi mooy ñoom député yi kii di Macky Sall seen àq seen yelleef daal sàmm ko dara moom Guy Marius Sagna loolu la xamle yu bëree bëri rek xam la ne li tax moom daal demul si invitation boobee ñu ko xamle moom nag ma ngay wax na rek am na seen ñaari mbokki soldats yi xamante ne si na rek kenn ki dafa faatu kenn ki réer ba tey kii di président Macky Sall ngaaw si ñëpp daal loolu tamit lu ko métti la ba tax na nanguwut a dem si li nga xamante ne si ne moom moo di invitation boobee kii di président Macky Sall nag loolu la Guy Marius Sagna xam la si moom ba tax na rek mun a daal du dem si invitation boobee ndax nee na rek lii di judiciaire di wàllu yoon daal kii di président Macky Sall respecté wu ko loolu tamit moo tax nangu sa dem benn yoon di xam ne rek si fàttali ñi récité li nga xamante ne seen moo di invitation yi kii di Aminata Touré Mohamed demul nag jëppaloon nañ kap invitation nangu ta dem Mohamed ñi di waa Yewwi Askan Wi tamit ñoom it demul na si kon nag kii di Guy Marius Sagna moom moo si ki si tege tamit nga xam ne du dem si loolee xamante ne si moo di feetu 4 avril boobee ñu leen doon invité way leen tey abonné tey partagé saa su ne tey like vidéo yi